daañu wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk a doon mujaddid ci téeméeru ñaareel bi gàddaay gi amee téeméeri at bi ci topp bi muy tàmbali Omar ibn Abdul Aziz la ñu wax ne mooy beesalkatu téeméer boobu. bi ñu ca jógee beneen téeméer bi ci topp ku ñuy wax Abul Hasan al Ash'ari ñeneen ci ulama yi ne Ibnu Surayj la muy werante waaye ñi ëpp doole wax dañuy Abul Hasan la. bi mu ci jógee bi ci taw di ñetteelu mujaddid bi di lu ñu wuute mu di ñii ne al Baqlani la ñi ne as-Suluki la ñi ne al Isfirayini la. bu ñu ci jógee mujaddidu téeméeru juróomeel bi kenn amu ca werante nee ñu limaamul Ghazali Abu Hamid Muhammad bin al-Ghazali dégg ngeen sëñ Touba di ko cité lu bari ci bindam ñooñu ñëpp ngir